Ah, sama pis da boleh ko mané bloqué bloqué lénk parce que dama jënd ki nu mu tuddu pass 1 mois bu 2000 bi mu am 24 heures diex dama néwon bala ma génn orange da ngén may fay sama 2000 ba paré dama bëgg génn orange bala ma génn orange ngén fay ma sama 2000 ba paré waaw wante amul 24 heures mu jeex amul 24 heures mu jeex mais lool baaxul ça ci la bien sûr té 1 mois la waron am wote bi ci walum déménagement la man orange lay jënd 2000 francs du ma 4 jours mu jeex firi ñëw na sénégal firi dafa ñëw and ak bétagu neex ci 6000 francs nga am ci 800 minutes appel plus whatsapp gratuit plus vigile internet amina ma la gën nga wax orange dafay nekkoon sonal ñu crédit mu sàcc bonus mu sàcc orange mayu ñu jàmm mayu ñu salaam 5000 francs nga daan am 7 giga yoo xamantane 3 jours lay am ñu ne la jeex na firi ba mu ñëwee la xel lii daal firi tay doon ba mu bëri doole déglu leen Amina mu wax leen li ñu firil indil Thank you.